day am na ñoo xam ne di dañ te dañ ne woon dañuy defante ñi de sur quotidien ne Ndakaaru Ndiaye Jël Joob day waaw ne suut la daloon kon 2021 bi la weeru mars ba amaat fi mar di tali ndax convocation Barthélémy Dias ca kanamu cour d'appel bi ci Ndakaaru Ndiaye Jël Joob Atemba ak Ndiaga Diouf waaw daal dinañ koy aj nag ba benn fan ci weeru décembre bi di dik laa la wax waaye gis nga Barthélémy Dias Ousmane Sonko Alaaji Malick Gakou waaw dañ leen a jàppoon ni ki démb day ginnaaw ga nag lañ leen bàyyi ñu ñibbi allahu akbar le quotidien yéene kaay ne du may démb am na de miti na de ay manifestant yoo xam ne kon ci Yewwi Askan Wi la ñu bokk waaw gars yi dal nañ seen kaw tàngoon na lool ginnaaw ga nag la sedd na nooy ndaxte gis nga kii di Ousmane Sonko Alaaji Malick Gakou ak Barthélémy Dias waaw dañ leen a caxate dàq ji leen teg leen loxo mujj leen a bàyyi ñu ñibbi way saba donc soobi li ne woote gi nga xam ni kon daal dinañ koy woote ñoom leaderu Yewwi Askan Wi woowee dañoo laaj de deuxième vague ba amul waaye mbir mën a tàngoon na lool démb laa la wax ci Barthélémy Dias bi lé ak Ousmane Sonko ak Alaaji Malick Gakou ba ci Khalifa Sall laa la wax parce que dañ leen a dóor ay grenade lacrymogène gaase leen dàq ji leen teg leen loxo ginnaaw ga lañ leen bàyyi ñu ñibbi Ousmane Sonko ne gis nga Macky Sall mi lé bu duloon takk der yi moom kenn waxatul ay mbiram moom caxatee nañ leen tegee leen ne le Ousmane Sonko ne marquage à la kilo daa la wax bu bëggee jàmm daal am ko waaye bu safaan waa amee fii ba 2024 dama ne marquage à la kilo daa la wax Macky Sall ci boppam lañ dul wàccati ñëf yéene kaay dee média gi ne ko may ma yeggali benn garde corps Ousmane Sonko day waaw jëlee na ci ay gaañu laa la wax ñu baree bari tam teg nañ leen loxo waa GIGN ak waa BIP police ba jàkkaarloo nañ ak manifestant yi waaye jàppal ne ay pono day taal nañ leen de baare tamit VDN bi laa la wax ni ki démb waaw démb kay Dakar Times nee na Ndakaaru Ndiaye Jël Joob daanaka dund na deuxième vague ba laa la wax waaw parce que ne gis nga tension bi démb foo ko na weesu nu ko laa la wax ca Petersen gëlay waaw waa BIP ci boppam ñoo doon jéem a bloqué convoi wu kii di Barthélémy Dias nga xam ne Ousmane Sonko kooku ngee démb ak Alaaji Malick Gakou Khalifa Babacar Sall yéene kaa gi ne même bu dee sax at bi dàq nañ ko ba benn fan ci weeru décembre waaw teewul ay affrontement xeex am na ci diggante militant yi lée attaque der ja Khalifa Sall ci yéene kaa yi mu daan gi waaw nee na gis nga date yi nga xam ne moom la ñu jàpp di 1er décembre baaxul parce que day tombé nag Barthélémy Dias nekk ci pré campagne ba et puis nee nañu waaw nekkul ne Barthélémy Dias wala say avocat ñoo sàkku ne nañ leen ko aj waaye ñeneen ñi amuñu woon avocat ña patiti patata dama ne loolee tegul fenn gars yi ci boppam ñoo bëgg a neutraliser Barthélémy Dias te kenn nekkul ci ginnaaw lu dul état bi ak wàllum justice bi ñooy manœuvrer man Khalifa Sall maa ko wax Barthélémy Dias ci l'observateur ne xam nga man lan laa wax mooy demuma tribunal dematuma source ané ñu ci bëree bëri kon démb am nañ ci ay gaañu laa la wax maar di tali waaw Déthié Fall ci Vox Populi ne xam nga ngay xalaat ne opposants yi mën nga leen a suul yow taal réew mi nga bëgg opposition bi ku ne di nga leen suul taal réew mi nga bëgg taal réew yow yaa bëggul jàmm yow direct news ne atew Barthélémy Dias ba tey Ndakaaru Ndiaye Jël Joob waaw mbir mi jax na démb de dama ne la journée démb bi lée ndaw yi ci boppam ñoo déterminé libéré kon seeni leader yu bokk ci Yewwi Askan Wi dëgg la ay jàmmaarloo yu tar diggante militant attaque der yi lée am na ci ay gaañu sax laa la wax gis nga Médina Fass université kaye fa leen doon xeexee de dama ne la Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko Alaaji Malick Gakou waaw takk der yi dañ leen a teg loxo yóbbu leen te camp Abdou Diassé ginnaaw ga lañ leen bàyyi waaw Khalifa Sall ne danañ continuer di xeex ngir wàllum manipulation jëf yu ñaaw ñi lée bu mu tasaaroo ci réew mi yéene kaay Pape Jogoy Faye bi ne waaye Yewwi Askan Wi day seen test bi réussir nañ ko démb de maa la ko seen résistance bi dama ne am na lu mu jur moom kay nag bu doon xeex la Yewwi Askan Wi première manche ba gagné nañ ko premier round ba dëgg la direct news de waaye yow Yankhoba Diattara ak Moussa Sow bu ko cher ñi doon wax naan danañ génn danañ ko defante ñoom ñeng patiti patata waaw daw laxtu la ñu def di raser les murs Yankhoba Diattara ak Moussa Sow dama ne la daw laxtu la ñu def kenn gisu leen yéene kaa gi ne waa Y'en a marre day xamal nañ nguuru Macky Sall gi lu bariwul ci aatewu Barthélémy Dias bi lée nañ moytu li xewoon xewaati réew mi di mars mardi taali Macky Sall kay fi mu nekk nii nag boo bëggee dégg-dëgg 24 heures yéene kaay nee na sës na de Ousmane Sonko ne dama ne jàmm mënu fee am bu dee Macky Sall daal mi ngi continuer rek di jàpp nit ñi di leen tëj ci biir kaso bi di ruux suñu wàllum justice bi di leen instrumentaliser jàmm doo am fii commissaire Boubacar Sadio waaw nee na dañ fii su Sénégal yëpp waaye jug leen taxaw Seybani Sougou ne Sénégal day waxtu wi nag jot na ngir njuuma lii ñu teg ko loxo arrêté ko njuuma lii ci boppam la ñu war a arrêté le mos l'observateur ne coowal Barthélémy Dias ak Ndiaga Diouf waaw tey ma nettali leen nag lépp ni mu demee Cheikh Makiyu Sibi moo ñëwoon ca ate ba waaw nee na man maa yóbbu woon ñoom Ndiaga Diouf ca mairie bu Barthélémy Dias man Sibi garde corps Ablaye Wade laa woon waaye boobee ñun ay tànk jàmm lañ doon dox Barthélémy Dias yaakaar ne dañoo ñëw pour attaquer ko ate bii nag man le 3 novembre bii lañ ma woo téléphone convoqué ma par téléphone waa ji laaj ma sama adresse samedi le 6 novembre bii passé mu ne dina dikk ginnaaw ga mu ne mënatul ñëw parce que otom daa baan ak loolu yëpp teewul ñëw na te man tamit maa sakku ngir buñ may atte samay avocat taxaw ñoom maître Sall te fii kenn nekku fi Barthélémy Dias ci l'observateur ne déggoo leen ma de tribunal laatul delloo di Macky Sall day na nooy Macky Sall na nooy la woote ku dem jàmm la raati de fi mu nekk nii waaw tribunal yéene kaa ne responsable Yewwi Askan Wi ca département bu Pikine waaw yëkk nañ lu mel ni xamee seen préfet ba parce que ma ngay sekk te liste ba nee na
préfet ci boppam moo ñu tegul ci condition yu baax waaye ñun minuit 0 heure fii ci préfecture bi la ñu fekk mu ñuy teg pression Aliou Sow Ndiaye nee na li xew ci Pikine kii kenn mënu ko nangu inadmissible laa la wax maguy ngir éliminer ñu duñ ci d'accord yéene kaa gi ne waaye yeewee askanu Pikine googe dugal nañ recours ca tribunal ba de Le Quotidien yéene kaa ne waaye yeewee askanu Matam lañ bëggoon mujj nañ koo am dañuy bokk ci élection yi de parce que justice fi jox na leen dëgg ñaf exclusive yéene kaa ne parti réew mi bu Medina Gounass ca Guédiawaye waaw nee nañu duñu woteel Benno Bokk Yaakaar tey duñ ko woteel ëllëg laa la wax maar day taali Xudur Jaw mi leen jiite waaw nee na parce que Alioune Sall ak wàllum investiture yi mosuñoo boole responsable réew mi ci seen waxtaan ya te waa Benno Bokk Yaakaar def nañ erreur bu rëy tànn bi nga xam ne moom lañ tànn maire bi Beydi Ba nga xam ne daa impopulaire nit ña xamuñu ko Beydi Ba tojul fenn Xudur Jaw ci 24 heures waaw nee na xawma kan de mais réew mi Medina Gounass danañ def seen kéem lay kattan ba Alioune Sall mi la ñibbi Guédiawaye moom du fi gagné danañ ko fi jëlee de yéene kaa gi ne journaliste Moussa Sow Thiam candidat conseil départemental bu Ndar Géej waaw yekk na lu mel ni xamee Mansour Faye écarté Mary Teuw Niane termine yéene kaa gi vox populi ne boulanger yi day lakkatu mburu ya commencé waat nañ tey yéene kaa gi ne xale yi nga xam ne dañoo am diabète xale bu ci feebar ñaari semaine toppatoo wuñ la da ngay dee allahu akbar te junni ci ay gone daanaka diabète bi dugg na leen fii ci Sénégal réew mi quotidien ne waaye Ndakaaru Njaay jël jóob ñii xaru moom bari nañ de lu tolloog téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci ay doomu aadama góor ñu ci bari moom seen xaru yëpp mbirum jigéen koy waral libération yéene kaa ne waaye doomu aadama yi nga xam ne dañ leen di jël di leen jaay li ba nay de ab filière lañ fi yor de moo taxit war nañ leen ndomba ci Ndakaaru Njaay jël jóob daaneel leen fukk ak juróom-ñaar ci ay xale yu jigéen yoo xam ne dañ leen a naroon a yóbbu laa la wax ca Oman ak ca Beyrouth daaneel nañ leen Abdoul Fofana benn Sierra Leone ca Wakhinane Nimzatt kële lañ ko jàppee allahu akbar ca yàlla l'Observateur ne ñeenti jigéen ñoo xam ne nag maanaam ñoom la ñu tooñ ci coowal passeport diplomatique ya waaw atekat bi convoqué na leen de deuxième cabinet ba waaw yéene kaay groupe Futurs Médias gi ne loi de finance bi day tey nag ma jox leen ay secret yu budget wu 2022 bi lé Antoine Diome jox nañ ko 5 milliards 200 millions way Samba pour élection yi tax waaw Abdoulaye Seydou Sow ngir mu defaraat cadre de vie moom it laalal nañ ko 42 milliards laa ilaaha illallaah Abdoulaye Diouf Sarr ministre santé moom it yokkal nañ ko 19 milliards laa ilaaha illallaah milliards ndaw lu bari waaye milliards yi de ak lu ñu bari te Macky Sall ak Antoine Diome waxuñoo kii naan suñu pétrole bii milliards yi jëriñul dara parce que suul gaz du ko tere xañ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal Jumia bilin jaajëf ñu bàyyi waa Jumia wala non Jumia Black Friday jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara jaajëfal leen bu baax ci teelu bi Yacine bu fekkee jàppandina dañuy wàcc ci tali bi saytu dem bertiki bi. Voici Trafic News. Cissé. Ça va foo nekk. Voilà merci.